allahu akbar allahu akbar. mbokk yi ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala cant gi mu yelloon di ko sant di ko dimbandikoo di ko ñaan mu jéggal na sunuy bàkkaar te musal suñu sikk ak suñu mbonu bakkan di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi sunu yonente muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ko ñaanal jàmm xéewal ak mucc moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc gannaaw loolu mi leen di dénk suñu bopp ragal borom bi subhanahu wa taala te jëfe ay digleem bàyyi ay tereem. mbokk yi bokk na ci musiba yi gën a rëy yoo xam ne day dal jaam bi day dal nit ki day dal doomu aadama bi mooy mu bañ a yëg benn xéewalu yàlla ci kawam. yàlla wàccee ci moom ay xéewal sotti ko ci moom waaye yëgul ne moom lii xéewal la, santirul ne xéewal la, gisul ne xéewal la ba ciy sant yàlla sax far. mbokk yi loolu musiba gënu koo rëy. te bu xëyee ci ay xéewal yàlla lay xëy, bu gontee ci ay xéewal yàlla lay gont, buy fanaan ci ay xéewal yàlla lay fanaan, buy yeewu ci ay xéewal yàlla lay yeewu. waaye moom dafa découragé, dafa tàyyi, dafa weddi rythme bu muy dund nii. pour moom lii benn rythme la boo xam ni daal ñu ngi koy dund rek waaye gis ci benn xéewal, te pourtant ci ay xéewal ci lay nuur suba ngoon guddeeg bëccëg. dafa mel ni ci jaamu yàlla yi dafa am ñoo xam ni ñoom parewuñ pour nangu ne yàlla defal ñu leen xéewal. bi leen yàlla sàkkee bañ xàmmee ba jëmmi jamonoy tey mosu ñoo sant yàlla ci benn xéewal bu mu leen defal. du xéewalu gis, du xéewalu dégg, du xéewalu wax, du xéewalu noyyi, du xéewalu lekk, du xéewalu naan, du xéewalu wér-gi-yaram. pour ñoom daal yàlla defalu leen benn xéewal ba tax na amuñu benn reconnaissance jëmale ko ci yàlla ci sant ko ci yooyee nga xam ne buñ seetlu woon dëgg ànd ak seen xel dëgg xoolaat dëgg settantal dëgg xam ne xéewal yu rëy ci la ñuy dund. waaye malheureusement gisuñu ko. nga gis koo xam ne du sant yàlla ci benn xéewalam, léegi dafay tëdd, bu tëddee yeewu ci suba si, yeewu bi mu yeewu du yëg ne yeewu gi rek xéewal la. am na ku tëdd nelaw yeewul, waaye yow yeewu bi nga yeewu ana xéewal bu ko gën a rëy. am na koo xam ne bi mu tëddee comme ni nga tëddee yeewuwul te yow yeewu nga. léegi yeewu gi mu yeewu moom du yëg ne sax xéewal la. wallahi yeewu gi ngay yeewu suba teel nelaw ba yeewu suba teel xéewal gënu koo rëy. xéewal la bu rëy boo xam ni yeewu rek boo ko defee balaa ngaa teg sa tànk war ngaa sant borom bi subhanahu wa taala. am na koo xam ni bëggoon naa yeewu mënta yeewu. am na koo xam ne yeewu na bëggoon a teg tànk wàcc moom mënu ko. yeewu na waaye mënta wàccee tànk mënta jóg. yow mën nga ko. kon xéewal gënu koo rëy. yéen fa day wàcc lal bi yaramam yëngatu du yëg benn métit du yëg benn coono, dox normal, tànkam méttiwul, boppam méttiwul, xool ubbi gis ay bëtam di xool mu xam fu muy teg tànkam, di dégg biir bi ci suba teel si di ko dégg. am na koo xam ne loolu tëna ko mu waaxu dem ci toilette yi, moo xam sangu na moo xam jàpp na, génnee sobe bi nekkoon ci biiram. am na koo xam ne loolu mënu ko, génnee sobe googu xéewal la waaye moom yëgul ne xéewal la. am na koo xam ne sobe googu balaa mu koy génnee ay médecin dinañ teew, ay docteur dina ñëw, dinañ ko sampal ay raakool, dinañ ko pikiir ay pikiir ngir rek mu mën a génnee sobe. yow suñu borom def la nga génnee ko ci jàmm ak salaam. waaw loolu xéewal la mbokk yi wala du xéewal? xéewal gënu koo rëy. mais yëgul ne xéewal la. pour yow lii c'est normal, habitude la boo xam ni saa bu ma yeewoo nii la war a demee, lii lu normal la waaye du xéewal. alors que xéewal la suñu borom ci mbaaxam ci la ko defalee ci jàmm ak salaam. amul benn métit boo ci yëg, benn coono. aajowul ñu lay woon ab docteur wala ñu lay sampal ay raakol pour loolu mën a sotti mbokk yi. loolu xéewal gënu koo rëy. waaye malheureusement ci nit ñi am na ñoo xam ne yëguñu ne loolu xéewal la. mbokk yi yemu fa su ko defee du yëg ne loolu xéewal du ci sant yàlla. ubbi ay bëtam xool, am na koo xam ne xoolul. xool bi muy xool du yëg ne bët ubbi ko xool xéewal la. am na koo xam ne yeewu na am ay douleur ci bët yoo xam ne dañ koo yéen yóbbu hôpital pour faje ko. am na koo xam ne bis bi mu yeewoo ci la jaar gumba. waaye am na koo xam ne giiru dundam yow yaa ngi yeewu sax suba xool ba jant bi soo nga tëdd nelawaat yeewuwaat di xool. am na koo xam ne giiru dundam ci lëndam la nekk, musul gis, xamul lan mooy gis. yow yëgoo ne loolu xéewal la te pourtant xéewal gënu koo rëy. yemu fa mbokk, santal yàlla ci aafiya gi la yàlla defal, jàmm gi la yàlla defal. santal yàlla ci yeewu mën a def ay mouvement, sa yaram mën a yëngatu. santal yàlla ci dem toilette faj sa aajo ci jàmm ak salaam. santal yàlla ci nga yeewu sax noyyi facilement. am na koo xam ne yeewu na mais difficilement lay noyyi. yow nga yeewu noyyi facilement, amoo ci benn jafe-jafe,
mbokk santal yàlla ci loolu xéewal la te suñu borom boo santee mu dolli. waaye da nga gis nit koo xam du sant yàlla ci loolu nga gis koo xam ni day lekk moment bi muy lekk mu yëg cafka gi muy lekk bu safee xorom xam ne dafa saf xorom bu manqué xorom xam na ko bu ëppee poobar wala kaani xam na ko cafka gi ni ñu ko yëg. am koo xam ne mi ngi lekk li muy lekk amul benn guu ci moom te moom yëgul ni man li ma nekk xéewal la mbokk yi xéewal bu rëy rëy la nga mën a lekk di xam li ngay lekk li muy saf. am koo xam ne mi ngi fi doomu aadama ni yow defaloo yàlla lu mu defalul yàlla suñu borom def ko natt boobu moom muy door a xam xéewalu ndekete di lekk di xam li ngay lekk lan lay saf moom mi ngi xam xéewal bi mais yow xamoo ko loolu xéewal gënu koo rëy waaye nit ki du ci sant yàlla guux ndox naan ko mën koo jàllale yëg ndox mi li mu yëg ak caf gi mu yëg waaye mu fajal la sa mar ñam wi fajal la sa xiif lekk gi nga ko lekk sant yàlla la xiif bi mu la fajal da ngaa war a sant yàlla ndox mi mar gi nga mar amuloo naan da ngaa war a sant yàlla am na ñu mar amuñu lu ñu naan nga naan ko mu fajal la sa mar da ngaa waroon a sant yàlla xéewal la waaye doo sant yàlla doo yëg ne sa xéewal la pour yow c'est naturel lu naturel la lu normal la c'est dans l'ordre des choses lu normal la noonu la war a demee alors que xéewal la bu la borom bi subhanahu wa taala defal mbokk yi am na koo xam ne bi mu juddoo ba léegi amul benn lekk bu mu lekk ba sant yàlla ci lekk gi am na koo xam ne amul benn naan bu mu naan ba sant yàlla ci naan gi mbokk tey ngaa sant yàlla ci lekk gi balaa bés di ñëw tey ngaa sant yàlla ci ndox mi ngay naan di ko guux mu koy jàllale amoo ci benn coono balaa bés di ñëw nga soxla ko cee sant doo ko mën loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi bal am na ci xéewalu yàlla yi yoo xam ne li jaade woon ci jaam bi mooy giiru dundam mu toog benn place su jóot fa di sant yàlla ci xéewal yooyu du bouger te loolu sax bu ko defoon loola taxul mu sant yàlla jéem na rek waaye santul yàlla mbokk yi xéewal bi gën a rëy bi ñu yàlla defal nga xam ne saa boo yow war ngaa yëg ne xéewal nga mooy nga yeewu nekk julit nga yeewu nekk julit keneen yeewu nekk yéeféer nekkul ci lislaam yow nga yeewu ngëm yàlla gi nga yor muy gëm yàlla bi nekk ci lislaam bés boo xëyee da lay gën a jegeel yàlla da lay yóbbu ci ngërmande yàlla ci aduna ak àllaaxira keneen koo xam ne moom saa bu yeewoo ngëm yàlla gi ne ci moom da koy gën a soril yërmande yàlla da koy gën a yóbbu ci merum yàlla da koy yóbbu ci alkaane ci aduna ak ci àllaaxira yow yàlla defal la xéewalu julit xéewalu nekk ci lislaam gëm yàlla gëm yonent bi gëm alquran gëm diiney lislaam gëm yonent yàlla muhammad waaye gëm mbooleem yonent yi am koo xam ne moom xéewal boobu am ko yow saa boo yeewoo xéewalu nekk muslim nekk julit da nga war a yëg xéewal googu ne man julit laa xéewal googu nga sant ci yàlla ndax sunu borom moo la xéewal def la julit mënoon naa def nga doon leneen waaye nit ñi duñ yëg ne loolu xéewal la xéewalu nekk julit xéewal féetiwu ko kaw waaye ñu bëri ci julit ñi yëguñu ne sax nekk julit xéewal la yëguñu ne sax dama cee war a sant yàlla dara boo yëgul ne xéewal la doo ci sant yàlla loolu mbokk yi bokk na ci li ñu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax waaye dafa mel ni dafa am ci ñun ci biir doomu aadama yi ñoo xam ni ñoom jàpp nañ ne yàlla defalatul jaam bi xéewal far la force yàlla dafa war a sàkk jaam bi far la force da ko war a defal ay bët muy xool da ko war a jox lu mu lekk da ko war a jox lu mu naan da ko war a jox ay yére yu mu sol dafa war a noyyi loolu su amul mooy mbiri normalul mais lii obligation la yàlla da ko war a def amu ci choix am na ñoo xam noonu la ñuy xalaatee loolu jumte lu rëy la moo tax Ibnul Qayyim mu ne amul lu gën a mën a lor doomu aadama bi jaam bi digganteem ak yàlla mu dem ba yëgatul xéewalu yàlla yi découragé ci complètement bu ko yàlla defalee xéewal du gis xéewal gi bu ko yàlla mayee xéewal du gis xéewal gi bu yàlla defee ci moom yërmaane du ko gis moom daal naqar lay gis gisul benn xéewal gisul lu mu war a sante yàlla ci jàmbat lay dëkk ak ñaxtu parce que moom yàlla defalu ko dara jàmbat rek lay def dafa mel ni digganteem ak yàlla defalu ko dara ba tax na moom fu mu toll mi ngi kaas digganteem ak yàlla du sax digganteem ak jaami mais day kaas mel ni ay droit yu mu am digganteem ak yàlla lu tax yàlla deful ma nangam lu tax yàlla deful ma mel comme diw lu tax yàlla deful ma am lii lu tax yàlla deful ma am lële fu mu toll day kaas digganteem ak yàlla mel ni li muy kaas droit la bu mu am digganteem ak yàlla alors que mbir yi demewul noonu mbokk yi nga gis kii di jàmbat ne man saa bu ma xëyee bés bu nekk ceeb rek laay añee ceeb moom añ bi muy añee ceeb yëgul ne xéewal la ba saa bu yeewoo moom lekk gi dafa war a changé bis bu nekk ceeb loolu du xéewal ci moom loolu njàmbat la ci moom kër goo xam ne saa boo yeewoo ceeb rek ngay lekk mbokk yi am na koo xam ne ceeb boobu bu ko amoon daw ba dee amu ko yow am nga ceeb am na koo xam ne xalaatul benn tibb ceeb la soxla yow nga am ceeb boo lekk bool boo xam ni ceeb baa ngi ci jën yu mag lañ ca def ci légume ba mu fees mu mel ndam war a mel caf ko gam war a am yépp mu am ko yow ngay kaas ne bés bu nekk ceeb am na koo xam ne benn tibb ceeb bi su ko amoon moom sant yàlla daw ba dee yow ngay kaas loolu yëgoo ne sax xéewal la mbokk yi war nañ xoolaat suñu bopp suñu digganteeg xéewal yu ne suñu borom bi subhanahu wa taala gi defal te yàlla ku santul xéewal yi mu la def mu jël ko far force te mënoo ci dara
dara nga ci mënul da koy jël te doo ci mën dara. ñu bàyyi ci xel mbokk yi kii dafay jàmbat ne moom dafa juddu fekk dafa juddu dund lu tolloog at wala ñaari at fu mu toll di jàmbat naqar di kaas lan moo la naqari mu ne sama yaay moo gaañu depuis ñaari at loolu moo ma jàpp. kii sama papa moo gaañu depuis ay at wala ay weer loolu moo ma jàpp. waaw yow doo sant yàlla dangaa judd fekk fi sa papa am na ko xam dafa judd nekk jirim gisul papaam xamul ni papaam mel bu ko gisee amaana ci photo la. am na ko xam dafa judd gisul yaayam moom dañ koo opéré pour génne ko ci biiru yaayam wala bis bi ko yaayam wasinee moom mu judd ci la yaayam faatu moom mu dem ba màgg bu xamee yaayam ci ay photo la ko xamee. yow xam nga sa yaay xam nga sa papa dund nga ak ñoom ay at xam nga lan mooy affection parentale am nga ko ñoom amuñu ko. yëgoo ne yow xéewal nga nekk loolu moo la jàpp moo la naqari mais ñu yàlla def àndoo ci loolu ngay kaas loolu mooy li la tiis tey ngaa santoon yàlla yow sant yàlla moo la waroon ñépp waroon a kaas ba mu des yow da nga waroon a sant yàlla mais te doomu aadama yi fu ñu war a sant yàlla rek ay jàmbat lañ fay teg naqar lañ koy def tiis lañ koy def. mbokk yi bokk na ci lii nit ki war a bàyyi xel mooy yow da ngay lekk saa boo bëggee lekk da ngay naan saa boo bëggee naan ubbi sa armoire wala say valise tànn yére boo bëgg a sol daal di koy sol. waaw lan mooy doon sa situation boo demoon ba yooyu yëpp nga ñàkk ko soo lekkatee doo yëg cafka gi wala booy naan difficilement ngay naan wala yére yoo sol amatoo ko boo tolli woon situation boobu nga xoolaat sa bopp nan lay demee. mbokk yi ay xéewal moo ñu wër ci ay xéewal la ñuy xëy ci la ñuy gont ci la ñuy yeewu ci la ñuy fanaan. suñu boroom dafa sotti ci ñun ay xéewalam te mesuré wu ko sax da koo sotti ci anam boo xam ne nattu ko dafa sotti lu bëree bëri waaye nag dafa mel ni ci ñun am na ñoo xam ne ba léegi yëguñu ne yàlla defal na leen ay xéewal benn xéewal rek buñ mën a jàpp ne yàlla defal na leen ko gisuñu xéewalu yàlla gisuñu ko dafa mel ni dañ cey gumba. mbokk yi loolu nag boo fa toll day tax doo yëg ne yàlla defal na leen xéewal doo reconnaissant waaye doo sant borom bi subhanahu wa taala. est-ce que yaa ngi xalaat yow yaa ngi wax am na koo xam ne dafa muuma yaa ngi dégg am na koo xam ne dafa tëx yaa ngi gis am na koo xam ne dafa gumba. lan mooy doon sa situation bu fekkoon ni dangaa dem ba nekk ku rafle ay yére soxla sol yére pour génn amoo ko lan mooy doon sa situation lan mooy doon sa xalaatiin lan mooy doon sa nattuwaay. mbokk santal yàlla lu mbokk jullit mi santal yàlla ci xéewalu gis saa boo bëggee xool foo bëgg a xool boo bëggee gestu santal yàlla ci xéewalu dox ak say tànk. am na koo xam ne mi ngi dox dañ koo teg ci pousse-pousse pour mën a dox wala dañ koy yëkkati pour mu mën a dem faji ay soxlaam yow da ngay dox heure boo bëggee dox saa boo bëggee dox ak noo bëgg a doxee. mbokk santal yàlla saa boo bëggee jël dara jël say loxo yëkkati ko yóotu saa boo bëggee joxe say loxo ngay jëfandikoo pour joxe. am na koo xam ne buy jël gémmiñam lay jàppee pour jël am na koo xam ne buy joxe gémmiñam lay joxe yow say loxo ngay utiliser ñaari loxo yépp ci noo ko bëggee ak saa bu la soobee. mbokk julit ñaata yoon nga sant yàlla ci xéewal yi mu la defal yépp wala ci benn ci ay xéewal nga koy fàttaliku sax ci nangu ne lii xéewalul borom bi subhanahu wa taala la. mbokk nañ sant yàlla ci ne suñu borom subhanahu wa taala bind na ay jaam yoo xam ne ñu ngi alak seen bopp di alak seen wér gi yaram te jàpp ne la ñuy def lu baax la te njuumte gën a ko rëy. yàlla musal la ñii mu natt leen ñuy tux di alak seen bopp di ami bàkkaar yàlla musal ñu ci loolu. yàlla musal ñu ci ñii ñu ngi jëfandikoo dorog di doroge seen bopp di yàq seen wér gi yaram di alak seen tey di alak seen ëllëg. ñii di jëfandikoo sàngara yàlla musal la ci yooyu. waa santal yàlla ci xéewal yooyu ñoom ñi ngi alak seen bopp te yow yàlla musal na la ci. ndax yaa ngi xool ñi nga xam ne yaa nekkoon ak ñoom ci kaw suuf bés bu nekk am ñu ci wàññeeku dem ba tey yàlla bàyyi la fi may la chance boo mën a liggéeyaatee sa àjjana. ndax yaa ngi xalaat ñi tëdd ci hôpital yi feebar te ñu doon ay doomu aadama comme yow gëmoo leen gëmuñu la suñu borom nattu leen ñi feebar ñii tëdd ay at ñi tëdd ay weer ñi tëdd ay fan ñii seeni feebar jaaxal docteur yi yàlla may la wér gi yaram ak loo am jafe-jafe ci wér gi yaram yaa leen tane wér gi yaram. ndax yaa ngi xalaat ci loolu sant ci yàlla. bokk julit yow mi santagul yàlla ci xéewal yii mu la defal nga koy yëg santagoo ci yàlla góorgóorlul bés ni ki tey nga góorgóorlu foo toll yëg xéewal yi la yàlla defal waaye nga gën a dolli boo doon sant dolli sant yàlla boo daawul sant
santal yàlla. waaye da ngay gis xéwal yi la yàlla defal doo ko gis. yaa ngi xool otoy jaambur, yaa ngi xool jaambur ja yére yu rafet ya muy sol, yaa ngi xool jaambur ja kër yu baax yam am, yaa ngi xool jaambur ja alal ji mu yor xaalis bi mu am. moo ko santal yàlla ci yow li la yàlla defal. amaana ma ngi yori oto, yàlla may na koy oto waaye yow yaa ko ëpp wér-gi-yaram. yàlla may na koy kër waaye yow yaa ko ëpp wér-gi-yaram. yàlla may na ko lii am lu mu ko xañ, yow am lu la yàlla may moom mu am lu mu ko xañ. am na fu mu la ëppale, am na foo ko ëppale. yàlla bindul koo xam da lay ëppale ci lépp, da lay ëppale fii nga ëppale ko fële. kon boo amee foo ko ñee moom bu xamoon ci li nga nekk dana la ci ñee yow tamit. bokk ñu bàyyi xel ci loolu. borom bi dane su ngeen ma santee dinaa dolli, waaye su ngeen weddee sama mbugal métti na. moo ko del xool toujours ki la féete suuf, ki nga tane yow dee ko xool. waaye booy xool ki la féete kaw toujours doo mës a sant yàlla, doo mës a reconnaître xéewalu yàlla yi. waaye bis boo xëyee yow xool ñi nga tane di nga yëg ne ndeke man maa ngi ci xéewal. waaye booy xool toujours ñi la tane da ngay mere sa bopp, da ngay jëpp sa bopp, da ngay jàpp ne yàlla defalu la dara. del xool ñi nga tane, bul xool ñi la tane. loolu mooy li la mën a indi ci li nga xam ne mooy ngërmande yàlla, mooy tax nga sóobu ci yoonu sant borom bi subhanahu wa taala. moo ko xoolal waa banu Israil, suñu borom defal leen yàpp woo xam ne ci la ñuy dund, muy yàpp pitax, wala bu la nga ne neexee nga ne mooy yàpp picc bi ñuy wax kaay, almann wa salwa. ñu ciy nekk suba ngoon guddeeg bëccëg dund goo xam ne yàpp ngay lekk naan lem. ñoom ñu ne façon dund bi da leen a soof. Moussa ñun daal yàpp ci boppam lañ bëggatul, waxal yàlla léegi ñun luñ bëgg mooy luy génn ci suuf, gàncaxu suuf, ñoom ñaam bi, ñoom carotte ak ñoom sobleeg ñoom suppameeg ñoom yooyu lañ bëgg yiy génn ci suuf, mimma tunbitul ard. waaye yàpp bis bu nekk daal vraiment bëggatuñ ko. soppi ñaanal yàlla mu soppi mbir yi. Moussa ñaan yàlla soppi mbir yàlla na leen ndax Moussa wax leen ndax dañuy changer li gën a doyee di changer koog li féete kaw. man nag salwa moo féete kaw mimma tunbitul ardu. yàpp yi ñuy lekk mu doon yàpp picc moo dàq fuuf di lekk ay légumes. waaye kon ñoom loolu lañ bëgg dinaa leen ci fekk. suñu borom nangu mbir ma indil leen lañ waxoon, waaye lañ doon dundee muy soble ba ak yañ waxoon yi génn ca suuf sa, léegoo-léeg mu ñëw baax, léegoo-léeg soble bi ñëw nëpp, léegoo-léeg mu ñëw ànd ki sax, léegoo-léeg mu ñëw ànd ki gunóor. ñu bëgg Muusaa mu waxaat yàlla mu defaat mbiri nam meloon, mu ne leen déet, yéen a ko soppi. da ngeen newoon ci xéewal, xamu leen woon ci xéewal ngeen nekk, léegi yéen a ngi door a xam. fàttalikul waa Saba dëkk la boo xam ni mi ngi ci Yémen, wala bu la neexee nga ne frontière tey Yémen ak Arabie Saoudite. dëkk ba fa la nekk ba tey mi ngi existé, muy madinatu Saba. ki nga xam ne mooy Balqiis fa la nekkoon ci jamono yonent yàlla Suleymaan. suñu borom defal leen ay àjjana, ay tool yoo xam ni ci jamono yooya mooy tool yi gën ci tool yi. tool yoo xam ne amul waxtu, garab yi da ngay wicc léegi mu meññaat léegi ñoraat léegi nga lekk léegi, amul xaar. loo xalaat ci ñam muñ mën a lekk mi ngi fa. ba pare naat lool, ba pare amul benn mala bu mën a ñëw lekk garab yi yàqu, suñu borom protéger ko. waaye yàlla yemu fa, ñoom dañoo nekkoon diir goo xam ni seen dëkk yi dafa sore. yàlla taxañ suuf si jegeel seen dëkk yi, da ngay jàdd ci tool yi lekk ba doyal, boo bëggee seet say mbokk boo doxee tuuti àgg ci këram. ñu ne yàlla vraiment dund gi ñuy dund neexul. tool yi dañoo bëgg nga soreel ko, dëkk yi nga soreel ko. ñuy dox sax nga xam ne booy dox di seet sa mbokk sax di nga sonn tuuti, mais génn rek àgg dugg ci tool yi loo bëgg a lekk façon bii daal bëggatuñ ko. ñu ne baa'id bayna asfarina, yàlla soreel tukki yi. sunu borom ne waaw dinaa ko def. yàlla bi mu defee noonu ba pare li mu ko jeexalee mu ne ñoom ñoo tooñ seen bopp, tooñu ma leen de, ci ay xéewal laa leen def, yëguñu xéewalu ñu weddi. yàlla mu ne loolu moo tax ma daal di doxalee ñoom ak noonu. sunu borom daal di dindi xéewal yi. mbokk xoolaatal sa bopp nga xool li la yàlla defal nga bañ koo xeeb, nga jàpp ni sunu borom yow ci sa bopp la commencé sotti la ay xéewal. bu xool ci biti, xoolal sa bopp yow ci sa bopp ci kaw ba ci suuf lépp xéewal nga. soo ko defee noonu wallahi da ngay gën a jëm kanam, sunu borom da lay yokk, parce que da ngay yëg ne yaa ngi ci xéewal. boo yëgee ne yaa ngi ci xéewal da ngay sant yàlla, boo sant yàlla borom bi dolli la. waaye boo fi nekkee di jàmbat ñaaxtu kaas mënoo ci dara, mënoo ci tus, loolu du ko faj, du ko sottal. ba pare dañ ciy jëlee bàkkaaru weddi, kufru ni'ma, weddi xéewalu yàlla. allahumma laka alhamdu hatta tarda, wa laka alhamdu idha radit, wa laka alhamdu ba'da rida. allahumma inna nahmaduk ala jami'i ni'amika wa alaika alzahirati alayna walbatina. allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام لا تؤاخذنا بما فعله السفهاء منا وأسبغ علينا نعمك ظاهرة وباطنة. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.